bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokki wa aiddu lahum maa ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaara di ñëwaat rek ci àggalewaat li ñu commencé woon ci téereb taqdisul ashxaas fil fikri suufi li tax nag ñu ciy wax du dara luut borom téere bi yàlla na ko yàlla sàmm ndax dama jàpp ni ci borom xam-xam yi la bokk. dafa waxoon ni d'abord ñun naqduwuñ jëmm moom mooy naqdi jëmm ndax moo tudd téere taqdisul ashxaas fil fikri suufi nga xam ne jëmm yi moo ko tax a jox xëy na ndax loolu tudd ci téere bi ak seeni xalaat waaye nag man li may def nii damay naqd ay afkaaram ci biir téere bi waaye naqduwuma jëmmam ndax ku ñu fonk la ku ñu joxub cër la ndax jàpp nañ ni boroom xam-xam la te it bu doon ñaari at sax moo ñu ko magee rawat na ba ñu magee lu bëree bëri waaye afkaar yi nga xam te ne ñëw na ci téere bi te moom mu taxaw wax ni fii ba daanaka àddina yi tukki rek daanaka la wax ndax ni kenn mënu cee génne liñ ko ci tuumaal di ko wax ni moo ko wax ci ahlu tasawuf loola moo tax it nag ma bëgg ñi koy dégg xam ni xëy na loola damaa xamul lu ko mën a waral waaye wax dëgg yàlla jii ma leen di wax moom ci téere bi laa tiim di ko lire directement d'abord li may njëkk a wax rek mooy bi muy sant ci thèse bi mi sant maanaam ñi nga xam te ni ñoo ko defal njëkk ci biir téere bi lim njëkk a wax mooy maa ngi sant yàlla ci xéewal yi ma xéewale te kenn mënu koo lim mu xéewale ma pas-pas bu wér ak lislaam boole ma ci sàkkukatu xam-xam yi waaye ci ngéeru ahli sunnati wal jamaa rawat na nag mu nekk ci biir dëkk bu tedd bi di dëkk bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan ni ginnaaw nag yonente bi alayhi salaam nee na ku santut nit ñi doo sant yàlla kon maa ngi sant sama ustaaz yi ak sama sëriñ yi nga xam te ni participé nañ ci suuxat bëgg xam-xam ci sama xol ñu jàpp ne bu baax a baax ba ma jàpp ci manhaju salafu saalix ci pas-pas ak ci jëf mbir moomu nag moo waral dëgg-dëgg ma agsi fii bay taalif téere bii mu jëm ci wàllu salafisme ci kaw loolu it may jagleel ak cant sama sëriñ ba sama ustaaz ba mooy Saalih ibnu Saad as-Suhaymi moom mi nga xam te ni sacrifié ne lu bari ci waxtoom wu seer ngir jàppale ma ci thèse bi di sant tamit ñiy taxawee Islamic University bi ci Madina nga xam ñu sellal lañ di ñàkk nelaw bis bu set ngir taxawul islaam li nga bëgg wax foofu rek mooy ak cant ak sant nit ñi ci sàkku xam-xam mi ngi ko commencé Madina Munawwara kon diirub ba mu nekkee ci daara jee jàng xam-xam ba ni mu agsee ba mën a génn jaami'al islaami Madina Munawwara jaar Côte d'Ivoire daayira ba fa nekkoon teral ko mu jógee fa dem ba Madina Munawwara diir boobu kon waroon naa mën a sant ñooñu nga xamante ni jaar na ci ñoom waroon naa mën a sant sëriñ sa ko jàngaloon ci biir Touba lan moo tax kon ci thèse bi tudd leen ci xëy na comme day taalif ci lu jëm ci xeex ak leeral pas-pasu tasawuf bu yàqu xëy na loolaa tax kon sëriñam yooyu ko doon jàngal te bokkoon ci ahlu tasawuf nangu leen a tudd waaye loolu nag bokkut ci manhaju salaf ñoom buñ musaa jàng ba am xam-xam ku leen jàngaloon doonte sax gis nañ ni kooku am nañ njuumte yu ñu wuuteeg moom teewut danañ ko sant ci loolee boo seetloo ñu bëree bëri ci ahlul xadiis te imaamu Suyuuti jàngal leen doonte ñu ëpp ci ñoom dañuy gis ni imaamu Suyuuti am na ay njuumte ci pas-pas teewut dañuy taman ni ci jàngal gi ñu leen jàngal ci kontaan ibnu xajar al asqalaani di amirul muminina fi l xadis ku ne xam na ni pas-pasu aqida ashariya la yoroon waaye jàngal nañu bëree bëri ñi nga xam te ni ay salafiste lañ wala bokk yeneen école lañ bokk waaye teewut dañ doon ndamoo ibnu xajar jàngal leen dañ ko doon ndamoo loolu mën naa ci wax ay millions ngi nit al imaamul buxaari tamit ña ko jàngal am na ci ñoo xam te ni doon nañ jam seen pas-pas waaye teewut da ko daa ndamoo jamono bu nekk
moom it ñam jàngal am na ci ñoo xamante ni bokkuñu moom pas-pas sax wala am na fu ñu wuuteeg moom ci pas-pas waaye teewul dañ ko doon sant ci loolee. al imaamu Ahmad mi nga xamante ni mooy kilifa al madrasa al hanbaliya wala al madrasa al hadithiya ñu bari ci ay sëriñam dañ ko doon bàyyi xel bu baax a baax a baax maam da leen doon bàyyi xel bu baax doonte am na ci ñoo xamante ni bokk la ñoom pas-pas. niki noonu boo demee ci Abu Omar ibnu Abdul Barr nga xamante ni ku muccoon la ci ay jam-jam ci wàllu pas-pas ana ña ko jàngal ak nu mu leen doon bàyyi xel. Ibnu Rushd mii nga xamante ni mooy alxafid nga xamante ni salafiste yi demoon nañ ba tuumaal ko doy waar ak kéefar ba lakk ay téeréem am na ñu bari ñoo xam mooy jàngal te pourtant bu ñuy lim seeni sëriñ dañ ko ciy boole. kon damaa jàpp ne kon mii lim fii di sant ay sëriñam ña ko jàngal ci Touba mën na leen caa boole. niki noonu tamit daayireem jaaroon bañ jàppale ko ba mu génne it mu boole woon leen ca wàññiwu dara comme ni mu sant ñii nga xamante ni ñooy ay sëriñam. daal di wax ni sama sëriñ bii di sama ustaas bii di Saalih ibnu Saad as-Suhaymi maa ngi koy sant bu baax a baax moo ne am na ñeneen ñoo xam participé nañ ci sàkku xam-xamam tamit bu leen ci boole woon tamit du wàññi dara ala kulli xaal loolu sax xëy na amul solo lool waaye ci biir téere bi boo demee ci page 31 ma ngi fay wax ni ahlul tasawuf bokk na ci seenu dëddu àddina am na ci ñoo xam daan nañ jàppe ñàkk muy ak jaamu yàlla daan nañ jàppe ñàkk muy dëddu àddina ba indi ci sax ay ahadis yoo xam te ni day ŋàññi ak ñàkk. bokk na ci xadis bi mu indi yonent bi alayhi salaam di wax ni allahumma inni a'udhu bika min al kufri wal faqri wala allahumma inni a'udhu bika min al faqri yàlla maa ngi muslu ci yow ci ñàkk. mel ni boo seetloo dafa jël ahadis yi ŋàññi ñàkk sukkandiku ca ndax ahlu tasawuf ñoom dafa bokkoon ci seeni mabda dëddu àddina ak ñàkk a wuti alal moo tax nee na mabna tasawuf alal faqr maanaam miir biñ tabax tasawuf ci faqr la loolu dafa doxale ci téere bi mooy istilahaatu suufiya boo xam ne Kamal Abdurazaq al-Qashani moo ko taalif mu ni daal jël gi jël ñàkk def ko ab principe ci seen wàllu jaamu yàlla njuumte la indi ci xadis bi nga xam te ni Abu Dawud solo na ko ak Nasaayi donte Abu Dawud bu ñu ko solo par da cee noppi ak Ahmad ibnu Hanbal ak ibnu Hibbaan ci saxiixam ak alxaakim ci xaakim bu ñu ko solo par da wax ni saxiixul isnaad ala sharti muslim waafaqahu Zahabi wal Albani kon xadis la boo xam te ni bu wér la kon xadis boobu mooy yonent bi alayhi salaam di muslu yàlla ci ñàkk mu ne kon ginnaaw yonent baa ngi muslu yàlla ci ñàkk kon ahlu tasawuf kon lu tax ñu jàppe ñàkk maanaam mu bokk ci yi nga xam te ni seeni principe la ci dëddu àddina mooy day am na xadis yu mbàyyi yu wér bal xadis bi ma njëkk a indi sax moo gën a wér bi mu indi ndax bii ma njëkk a indi bi may indi mi ngi ci Buxaari yonent bi alayhi salaam ci xadisu Imran ibnu Xusayn radiyallahu anhuma mu wax ni ittalaatu fi ljanna fa raaytu aksara ahliha alfuqara wa ittalaatu fi nnaar fa raaytu aksara ahliha annisa xadis ba mi ngi ci Buxaari ci numéro 6449 xanaa kon moom docteur Mouhammad dafa gisul woon xadis bii ba tax mu indi bee rek ngir ŋàññi ñàkk ñoo xam te ne ahlu tasawuf dañ koy bokkee boole seeni principe muy dëddu àddina rek yonent bi sallallahu wax ni dama yër aljana gis ni ña fa ëpp ci aljana moo ñu ñàkk ñi ma yërlu sawara gis ni ña fa ëpp mooy jigéen ñi kon dama yërlu aljana gis ni ña ëpp ci waa aljana mooy way ñàkk yi kon yonent bi foofu tagg na way ñàkk yi te way ñàkk yi sax alquran nee na ñoo ëppoon ci ñuy topp yonente yi ndax alali àddina daawu leen sonal ba tax ñuy topp leneen moo tax yonente bi muy wax yàlla bi muy wax ci xawmu nu wax dafa wax ni anu'minu laka wattabaaka al arzaluun nan lañ lay gëmee te ñu ñàkk rek ñoo la topp moo tax yonente bi alayhi salaam sax bi mu ñëwee Màkka am na mel ne mag moo xam ne dafa laaj yéefar yi ni leen ñen ñoo ko topp ñuy ko ndaw ñi ak way ñàkk yi mu ni kon de kooku ab yonente la
ndax way ñàkk yi ak ndaw ñi moom kuñ topp rek ab yonante nga waaye mag ñi moom kuñ contre rek ñaar ab yonante ngay doon kon loolu mi firnde mooy kon ñàkk gi tasawuf ahlu tasawuf def maanaam principe ci seen principe bi dëddu àdduna te moom mu koy dajji fii dajjee ko wut kon dafa juum foofu wala boog bu fekkee juumu fii dafa jël xadis yam soxla rek bàyyi yeneen ya ihmaalun nusuus nag awla min ihmaaliha la borom xam-xam yi wax jëfandikoo texte yëpp moo gën nga neenal yëpp wala nga neenal yi bàyyi yi am na benn xadis bu gën a lee boo xam Usaama ma ko solo mi ngi ci Buxaari moom ci numéro 6547 Usaama ibnu Zayd mu wax ni yonent bi alayhi salaam nee na qumtu ala baabil janna fa kaana aamatu man daxalaha almasaakin wa asxaabu aljaddi maxbuusuuna gayra anna asxaaba annaari qad amuru bihim ila annaar qad umira bihim ila annaar mu ni yonent bi alayhi salaam mu ni damaa taxaw ci buntu aljana waaye ñi ëpp ci ñi ko duggoon mooy ñu ñàkk ña waaye borom alal yi damaa gis ñu yeew leen ci buntu aljana ñu taxaw fa mënuñoo dugg kon xadis bii moo tax ahlu tasawuf ragal alal moo tax ñu jël ñàkk boole ko ci seen principe kon docteur ñàkk gi ngay dajje ni dafa bokk ci manhaju tasawuf te njuumte la wax dëgg yàlla kon dama yaakaar ni kon yaa ci juum kon ndax ñoom fii sukkandiku ba ragal am alal mooy lii yonente bi wax alayhi salaatu wasalaam alal dana tax a rëy moo tax doonte nag ahlu tasawuf waxuñ ni am alal dafa araam waaye dañuy wax ni ñàkk dafa baax rek la ñuy wax yonente bi alayhi salaam waxaat na ci beneen xadis boo xam te mi ngi ci Buxaari ba tey ci numéro 4918 bokkoon mu wax ni ci xadisu Xaarisatu bnu Wahb alxuzaayi muy dégg naa yonente bi alayhi salaam mu wax ne alaa uxbirukum bi ahlil janna kullu daifin mutadaifin law aqsama ala allahi la abarrahu alaa uxbirukum bi ahli nnaar kullu utullin jawaadin mustakbir muy ndax du leen xibaar waa aljana nu ñuy mel ñu ko nu ñuy mel mu ni mooy képp ku feebul kuy tuuti lu di xeeb boppam waaye teewul lu mu seq ak boroomam rek da koy àggale su waatoon ci yàlla sax dana ko matal waa sawar nag mooy képp kuy rëylu di bëgg-bëggul àddina kon loolu dafa leer ni kon way ñàkk yi yàlla tagg na leen yonente bi alayhi salaam waxaat na ci benn xadis boo xam mi ngi ci Tirmidi ci numéro 2444 mi ngi ci tamit ci saxiixul jaami bu Cheikh Albani numéro 3165 xadis bu gudd la yonente bi alayhi salaam di wax di melal kawsar maanaam mbànd ma ñi naan bu ëllëgee ni mi ngi commencé addan ba umaan ndox mi nag moo gën a weex soow moo gën a neex lem di ci wax lu bëree bëri ci melal ko daal ni ku ci naan dootoo mar tamit daal ñi ci njëkk a naan nag mooy ñu ñàkk ñi nga xam te ni ñoo gàddaayoon ànd ak man kon loolu dafa leer nañ ñi xadis bi wér na Omar ibn Abdul Aziz wax nañ ni bi mu déggee xadis bi ndax xadis bi ci mujj ga da caa wax ci mbirum sëy bi mu déggee xadis bi commentaire na ci commentaire bu doy waar boo xam te ni sax am naa kersa leeral ko fii ala kulli xaal lakinni nakaxtu almutanaimat wa futixa lissadat wa nakaxtu fatimata binta abdilmalik laa jarama anni la agsilu rasi xatta yashcas wala agsilu thawbi alladi yali jasadi xatta yattasix ala kulli xaal li am solo daal mooy kon yonente bi alayhi salaam waxaat na tamit ci xadisu Tirmidi boo xam ne mi ngi ci numéro 353 waxaat na ci ni ñi ñàkk ñi nañ dugg aljana juróomi téeméeri at ñu am ñi doo dugg aljana yadxulu fuqaraau almuslimina qabla agniyaihim bi nisfi yawmin wa huwa 500 aam xadis ba mi ngi ci saxiixul jaami numéro 353 kon daanaka mën nañoo yem foofu ci ñàkk gi way ñàkk yi buñ ko toppoon am nañ ahadis yu bëree bal sax yonente bi alayhi salaam ñaan na yàlla mu boole ko ci way ñàkk yi ndax boo demee ci silsila saxiixa 308 yonente bi alayhi salaam ma ngay wax ni allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan waxshurni fi zumratil masakin nee na yàlla nag ma dundal may ñàkk yàlla nag ma rey ci ak ñàkk yàlla nag ma pang bu ëllëgee ma bokk ci mbooloom ñu ñàkk ña
ma bokk ci mbooloom ñu ñàkk ña kon loolu kon dafa leer kon ci wàllu ñàkk gi kon docteur yi xanaa nga dem xool yi leneen moo gën foofu. moo xaat ci même page bi 31 nii bokk na ci principe bi tasawuf an yuharrima ala nafsihi zawaaj wa lahum fi dalika xikaayatun la yashukku man ta'ammalaha anna hada zuhda la alaqata lahu bi zuhdi al islami. nee na bokk na ci principe tasawuf suufi bi am na ci ñoo xam te ne dañuy araamal ci seen bopp takk soxna mu ni loolu nag ku ne xam na ni bokk na ci principe bi tasawuf yi nga xam te ni dafa wuute ak lislaam bokk na ci principe bi tasawuf yi nga xam te ni dafa wuute ak lislaam naam Yonent bi alayhi salaam maanaam doon na digle takk soxna doon na xeemam loo nit ñi ci takk soxna waaye bu ñu koy xeemam loo nit ñi li mu wax mooy man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija. ku mën a takk soxna ci yéen na ko def waaye ku ko mënul nag maa ngi koy dénk mu dëkkoo koor man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bis-sawmi fa innahu aghaddu lil-basari wa ahsanu lil-farji man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basari wa ahsanu lil-farji wa man lam yastati fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija. muy takk soxna day mooy gën a tax nga sàmm sa bët ak sa awra boo ko mënul nag nee na nga bari loo woor ndax koor googu dana la aar. Yonent bi salaam am na ci ahadis yoo xam ne dafa rëbbu ku tëkkul soxna te man ko maam ko araaman takk soxna ci sa bopp naam fa man raxiba an sunnati fa laysa minni ci xadis boo xam te ni xadis bu wér la mi ngi ci Bukhari ak Muslim 1401 ci Muslim ak 5103 ci Bukhari yi muy xadis Anas muy gaa yooyu ñëwoon ci Yonent bi salaam waxoon ne araamal nañ nangam ak nangam ci seen bopp. Yonent bi salaam waxaat na an nikaahu min sunnati fa man lam ya'mal bi sunnati fa laysa minni naam xadis boobu mi ngi ci Sahih Ibn Maaja lu wér la kon Yonent bi salaam daan na digal nit ñi ñuy takk soxna waaye am na ñu bari ñoo xam te ni takkuñu woon soxna d'abord mbirum takk soxna sax dafa nekk loo xam te ni dafa nekk mbir mu privé xam naa boroom xam-xam boo xam te ni takkul woon soxna ba ñu baree bari mere woon ko ci Mu'asir la mi ngi dund mu jékki-jékki bi yaayam faatoo mu takk soxna ñu laaj ko lu tax mu ni bëggul woon di nekk ak jigéen mu koy déranger ci toppatoo gu mu war a toppatoo yaayam am na ci ñoo xam te ni li taxoon takkuñ soxna ci boroom xam-xam yi mooy ñenn yi jàppoon nañ ni xëy na buñ takkee soxna mu yàqal leen ak jaamu yàlla ndax xëy na seen feebal seen bopp am ñoo xam ne xëy na jàppoon nañ buñ takkee soxna njaboot gi dana nekk fitna ci ñoom ba mën leen yàqal ak jaamu yàlla moo tax Yonent bi salaam yàlla wax ni innama amwalukum wa awlaadukum fitna doom léeg-léeg mu nekk fitna moo tax ñu baree bari takkuñ woon soxna ngir lu mel noonu ala kulli xaal xoolal ko mel ni Ibnu Taymiya mi nga xam te ni ab sëriñam la moom Ibnu Taymiya takkul woon soxna kon lan moo tax kon boolewu ko ci mutasawwifuun yi nga xam te ni dañoo araamal ci seen bopp takk soxna Ibnu Taymiya takkul woon soxna te pourtant taalif na lu bëree bëri taalif na lu ëpp 6000 téere waaw 6000 téere taalif na ko ku mel ni al imaamu Nawawi takkul woon soxna te taalif na téere yu bëree bëri wax nañ ni bi muy faatu mi ngi am 45 ans imaam Nawawi waaye xoolal lim ñu bàyyi ci ay téere ci mazhabu Shaafi'i kon lan moo tax kon boolewu ci ñooñu noonu mu yamale ko ci ahlu tasawuf rek ni ki noonu al imaamu Tabari li gën a wér mooy gisuñ ni takk na soxna kon ndekete am na ñu bëree bëri ñoo xam te ni takkuñu woon soxna kon ñàkk a takk soxna gi lenn ci ahlu tasawuf doon def nekkul loo xamante ni comme ni mu ko waxee dafa araamoon am na saxaaba yu bëree bëri yoo xam takkuñu woon soxna naa ci lim ñenn ñi Abdullah ibn Abi Najih al-Makki
amul woon soxna ci borom xam-xam yi la woon doon ab saxaabi waaye ci borom xam-xam yi la woon. Abu Abdurrahman Yunus ibnu Habib al Basri takkul woon soxna. Abu Ali Xusayn ibnu Ali al Juhfi al Xaafis takkul woon soxna. Bishr ibnu al Xaaris takkul woon soxna. Hannaad ibnu Sirri takkul woon soxna. Abu Jaafar at-Tabari ma waxoon li takkul woon soxna. Abu Bakr ibnu al Anbari takkul woon soxna. Abu Ali al Farisi takkul woon soxna. Abu Nasr al Sijzi al Makki takkul woon soxna. Abu Saad al Samman al Razi takkul woon soxna. Abul Barakaat al Anmaati al Baghdadi takkul woon soxna. Abul Qasim al Zamakhshari takkul woon soxna. Abu Ishaq al Shirazi al Baghdadi usuli bu mag boobu takkul woon soxna. Jamaluddin al Qifti al Halabi takkul woon soxna. Muhyiddin an Nawawi wax naa la ko sànq takkul woon soxna. Abul Hasan ibnu Nafis ad Dimashqi takkul woon soxna. Ibnu Taymiya mii ñuy wax takkul woon soxna. Izzuddin Muhammad ibnu Jamaa mu siiw moom takkul woon soxna. Shamsuddin ad Dimashqi takkul woon soxna. Shamsuddin mi ci des tamit Muhammad ibnu Toloon ad Dimashqi ba tey takkul woon soxna. suñ ko doon lim duñ fi jógee ci ñi nga xam te ne ay kilifa lañ woon ci xam-xam te jotuñoo takk soxna ci seen dund kon ñàkk a takk soxna nekkul loo xam te ni ayib la ba mu koy ayibale ahlu tasawuf xëy na topp jaamu yàlla yu bari ya taxoon na gaar leen ba tëluñ woon takk soxna wala yu mel noonu kon nekkul ayib kon comme ni mu ko bëggee defee ayib daal ni ahlu tasawuf kat ayib la woon ci ñoom ci ñàkk a takk soxna gi ñàkkoon a takk soxna ala kulli xaal ñàkk a takk soxna mën naa bañ a doon ayib ndax nit ki takkul soxna moom mënoo xam lan mooy ngàntam ba tax nga ni bu takkul soxna rek ayib la am nit ki nag mën naa araamal takk soxna ci boppam parce que takk soxna mën naa dem ba nekk lu araam ci moom ndax xam ngeen ni mbirum takk soxna moom al ahkaamul xamsa da koy gaar léeg-léeg mu araam ci nit ki bu fekkee moom bu takkee soxna da koy yàqal ak jaamu yàlla wala mu xañ ko diineem wala mu nekk fitnaam ci diineem wala boog bu takkee soxna sax xëy na mu nekk loo xamante ni takk soxna nga nekk loo xamante ni du ko mën a satisfaire soxna si ndax ni mu occupé wu ci xam-xam tax na mën naa am du jox soxna sa lu doy ci moom ba mën naa tax soxna si dem di mooy yàlla comme ni ñu ko gisee léeg-léeg loola mën naa tax kon mu ni araamal naa takk soxna si sama bopp du caagane bu daa araamal lu yàlla daganal kon dafa war a laaj maam lan moo tax ñenn ci ñoom tëkkuñ soxna mu jéem a xool ginnaaw bax si lay def mu dem def bax si may daa nii xool ñi nga xam tëkkuñ soxna ba xam kenn ku nekk mu xam lan mooy sabab bu la taxoon tëkkul soxna te loolu yaakaar naa du neex xam ndax lu ci bari sabab lay nekk boo xam te ni baatu ñooy doon kenn ku nekk yaa xam sa bopp yaa xamal sa bopp sa ngànt kon loolu lu mat a bàyyi xel la ñooñu ma fi lim ñëpp nag yaakaar naa moom bu leen génne woon ci boroom xam-xam yi kon du am xam-xam bu fekkoon moom ñàkk a takk soxna googu maanaam considéré na ko ni kon ku tëkkul soxna kon ku bon la ku baaxul la yaakaar naa kon bu boobaa moom mën naa bañ a am xam-xam ndax ñii ma fi lim buñ leen génnee ci xam-xam yaakaar naa dana doy waar lool buñ leen génnee ci xam-xam dana doy waar lool ala kulli xaal ñëwaat na waxaat ci biir téere bi waxi ahlu tasawuf yoo xam ñoo ko tuxal ci ahlu tasawuf comme lu mel ni li ñu wax ni man taraka nisaa wa taama fala budda lahu min zuhuri karama ku bàyyi jigéen ak lekk faw mu am ay karamaat waaw ku bàyyi jigéen ak lekk faw nga ami karama li tax mu tudde jigéen ñooñu si ay soxna mën naa bañ a nekk ay soxna yonente bi alayhi salaam nee na fitna ji njëkk am ci fitna ji gën a bon ci fitna yi mooy fitnatu nisa fitna jigéen lan moo tax muy man taraka nisaa wa taam fala budda lahu min zuhuri karama mu bëgg koo firee ni ku am soxna rek ku bàyyi jigéen rek kay bul wax ni ku bàyyi sa jabar mën naa bañ a nekk sa jabar ndax ñaata ci ahlu tasawuf ñoo takk ay soxna suñu sëriñ si nekk Sénégal tey ci misaal rek kër goo ci dem tey jii ñun ñi ñu tax am ñun ñi di seeni set
suñu maam nekkoon ci ahlu tasawuf yu mag yi bal moom sax na ma jegeel ci kàddu gi ay waajuram nekkoon ci ahlu tasawuf bu fekkoon takkuñu woon soxna kon yaakaar naa kon moom mi du am tey jii ñun ñii di wax tamit kon bu boobaa duñ am te suñu maam yi ci ahlu tasawuf yi gën a mag lañ bokkoon te dañoo yoroon ay soxna ba tax ñun ñii ñu am tey walillahi alhamdu wal minna. ku bàyyi jigéen nag ñam lekk da nga àgg ci yàlla wala nga ami karaama loolu lu wér a wér la ndax loolu yonente bi alayhi salaam moo ko njëkk a wax moo waxoon ni booy lekk na nga néewal sag lekk bul lekk comme ni bàyyi may di lekkee booy lekk na nga bàyyi palaasu ñam ak palaasu ndox ak palaasu nooy yonente bi alayhi salaam moo ko waxoon ni ñun tamit aw nit lañ woo xam te ne duñ lekk te xiifuñ te bu ñuy lekk tamit duñ lekk ba suur këll ba suñu biir ni bëng duñ ko def kan ci saxaaba yi moo doon lekk ba lekk ba biir bi ni këll suur te luñ ko woon sax far kon kay lekk moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ni wal taktafu bi maa yuqimu sulba min at-taami li tuti'u rabba rek la lekk ngir mën a jaamu yàlla borom subhanahu wa taala fii wax na ni beneen wax boo xam te ni ñëw na ci tanbihul mughtaribin bu Cheikh Sha'rani mu wax ni laa yablughu rajulu ila manazili siddiqina xatta yatruka zawjatahu ka annaha armala wa awlaaduhu ka annahum aytaam wa yawi ila manazili ba wax ja jeex mu ni Cheikh Sha'rani nee na góor dëgg-dëgg du jot mukk darajay siddiqin ya lu day bàyyi soxnaam bañ koo faale ba soxna sa mel ni ku jëkkëram faatu bàyyi ay doomam bañ leen a faale bañ mel ni ay jirim loolu kay dara nekku ci loolu mooy mubaalaxa rek la wallahi bu ko bëggoon a firee firi mu baax mën na koo firee nii ma koy firee mooy daal ku néewalul jigéen ku néewalul jaxasoo jigéen doo àgg ci yàlla ndax jaxasoo jigéen gu ëpp foo toll di jaxasoo moom foo toll meleeg sa wet dana la xañ ay jaamu yàlla yu bëree bëri dana la xañ ay jaamu yàlla yu bëree bëri moo tax xataa yatruka zawjatahu la wax ba mu bàyyi soxnaam waaye ginnaaw soxnaam la rek ginnaaw ma ngi koy tuddi soxna ba tey kay kon dana jaxasoo moom waaye wax ji mubaalaxa rek la bu fekkoon du loolu xataa yutalliqa zawjatahu xataa yutalliqa zawjatahu la wax booba ba keroog muy fase soxnaam waaye waxut loolu muy bàyyi soxnaam maanaam néewal ab jaxasoo soxnaam mubaalaxa rek la day am lu bëree bëri bàyyi ay doom bañ mel ni ay jirim loola mooy li Serigne Touba doon wax Cheikh Mouhamadou Fadal Cheikh Mouhamadou Moustapha bi dem ci géej gi naan leen bëgguma leen yàlla rek laa bëgg mooy li Cheikh Abdoul Ahad waxoon ni bëgg yàllaa ko moom ndax aw fas sax boo ko moomoon boo ko bëggee bu yàggee mu moom la kon loo bëgg ëpp rek da ngay dem ba loola day mujj moom la ca ngay xalaat ca ngay def te ab jaam dafa war di bàyyi xel yàlla moo tax bëgg yàlla bokk ci jaamu yàlla yi gën a kawe loolu rek la mbir mi firi ala kulli xaal nee na ahlu tasawuf dañoo jàpp ni génne ay kiimaan faw ab wàlli yi da koy am mënta ñàkk faw ab wàlli yi da koy am balaa ab wàlli yu nekk wàlli yu dëgg faw mu ami kiimaan mu bëgg a yemale kiimaan yooyu daal ni kiimaan moom du dara ndaxte ab yéefar da koy am ku weddi yàlla da koy am ab kàccoor da koy am ni ko ab julit di amee da koy neew ñooñu di amee waaye kiimaan yooyu bokkut ab yéefar kiimaan yi muy def kiimaan yi njabar lay doon ak kiimaan yoo xamante ni ma anzalallahu bi min sultaan lay dugg ci baatub sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun wa umli lahum inna kaydi matiin kiimaan yi ab yéefar di am moom kiimaan yi yàlla di ko jay la ak kiimaan yoo xamante ni du nekk kiimaan yi diine ndax du sukkandiku ci alquran du jëfandikoo alquran du jëfandikoo dara lu ak njabar ak xëy na ay taxayulaat wala yu mel noonu waaye kiimaan yi wàllu yu bu nekk wàllu yu dëgg di am moom wuute naa loolu kiimaan yi wàllu yu dëgg di am sax wàllu yi du ko bëgg a génne sax ñaare nañ ci jël misaal kiimaan gi Serigne Touba def ci julli ci géej gi nga xam ne moom sax bëgg ko woon far loola doo wax mukk ni ab yéefar mën na ko loolu moom kenn mënta wax ni ab yéefar mën naa ñëw julli ci biir géej gi demaat saxut ci histoire ñu ab yéefar mën na ko waaye mos na koo def naam Seydina Isa alayhi salaam keroog ba mu ñëwee ci gaayam ya dafa fekkoon ñoom ñu aay ci médecine lool di daanaka di dekkal kuy dund ci ko di ko faj ba mu dund wala yu mel noonu Seydina Isa yàlla may ko kàttanu maam muy mën a dekkal ku dund waaye bi izni ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala yàlla mi defal loolu Seydina Isa ngir ab yonenteem la ngir bëgg nit ñi mën a topp yàlla est-ce que mënut a defal ab wàlliyu mu julli ci géej xanaa kon yàlla kattanam dafa limité wu ba mën ko yemale fenn rek kon xanaa
kon am ala kulli xaal nee na ahlu tasawuf dañoo jàpp ne génne ay kiimaan faw ab wàlli yu da koy am mënta ñàkk faw ab wàlli yu da koy am balaa ab wàlli yu nekk wàlli yu dëgg faw mu ami kiimaan mu bëggee yemale kiimaan yooyu daal ne kiimaan moom du dara ndaxte ab yéefar da koy am ku weddi yàlla da koy am ab kàccoor da koy am ni ko ab julit di amee da koy ñooñu di amee waaye kiimaan yooyu bokkut ab yéefar kiimaan yi muy def kiimaan yi njabar lay doon ak kiimaan yoo xam te ni ma anzalallahu bi min sultaan lay dugg ci baatub sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun wa umli lahum inna kaydi matiin kiimaan yi ab yéefar di am moom kiimaan yi yàlla di ko jay la ak kiimaan yoo xam te ni du nekk kiimaan yi diine ndax du sukkandiku ci alquran du jëfandikoo alquran du jëfandikoo dara lu ak njabar ak xëy na ay taxayulaat wala yu mel noonu waaye kiimaan yi wàllu yu bu nekk wàllu yu dëgg di am moom wuute naa loolu kiimaan yi wàllu yu dëgg di am sax wàllu yi du ko bëgg a génne sax ñaare nañ ci jël misaal kiimaan gi Serigne Touba def ci julli ci géej gi nga xam ne moom sax bëgg ko woon far loola doo wax mukk ni ab yéefar mën na ko loolu moom kenn mënta wax ni ab yéefar mën naa ñëw julli ci biir géej gi demaat saxut ci histoire ñu ab yéefar mën na ko waaye mos na koo def naam Seydina Isa alayhi salaam keroog bu mu ñëwee ci gaayam ya dafa fekkoon ñoom ñu aay ci médecine lool di daanaka di dekkal kuy dund ci ko di ko faj ba mu dund wala yu mel noonu Seydina Isa yàlla may ko kàttanu maam muy mën a dekkal ku dund waaye bi izni ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala yàlla mi defal loolu Seydina Isa ngir ab yonenteem la ngir bëgg nit ñi mën a topp yàlla est-ce que mënut a defal ab wàlliyu mu julli ci géej xanaa kon yàlla kattanam dafa limité wu ba mën ko yemale fenn rek kon xanaa kon am mu wax ni it loolu du dara ndaxte ahlul kitaab muy yéefar yi sax am nañu kiimaan nasaraan yi sax ay seytaan yi dañ leen di feeñu ak i njabarkat ak ñoo xam te ne dañuy jaamu ñuy bokkaale yàlla daal ni kon daganut ci benn jullit kon muy wax ni diw am nay kiimaan rek wàlliyu la diw am nay kiimaan rek wàlliyu la rawat na bu fekkee wàlliyu bi moom liñ xam ci moom mooy jàpp na ni topp yonente bi sax nekkul lu war kan ci awliyaaw yi xam ñun ci Sénégal moo wax ni topp yonente bi bokkut ab wàlli war topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa de nee na man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilka al junna nee na ku bëgg a àgg ci yàlla na nga jàpp ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam te loolu it jàpp naa ni Cheikh Ahmad Tidiane ak mboolem suñu kilifa yi diine yépp yaakaar naa ni loolu lañ woote muy topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa dem na ba àgg ci ni man de su ma sañoon sama lex yii day nekk tegukaayu tànk yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëgguma leen tamit lu moom dem na ba bëgg gi ma ko bëgg effacé na lépp lu ma waroon a bëgg mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbul mahaniya wal ahlina wala daa nee na bëgg gi ma bëgg yonente bi alayhi salaam effacé na ci man bëgg ay soxna wala bëgg ak njaboot wala bëgg ay doom ca boo demoon tey ci mbindum suñu maam Alaaji Maalik it loolu nga fay fekkaat bëgg gum bëgg yonente bi alayhi salaam taarif ci ay téere yoo xam te ni tagg yonente bi rek moo ko tax a jóg Sëriñ Tuubaa dafa baaxoo woon sax aada woo woon ni juróom benn weer yi day julli ci yonente bi alayhi salaam juróom benn weer yi ci des mu koy tagg kon yaakaar naa bu dee bëgg yonente bi rek alayhi salaam suñ mag ñi moom defoon nañ ko te képp ku bëgg nit da nga koy topp Sëriñ Tuubaa ne innal muhibba liman yuhibbu muti'u képp koo bëgg nit da nga koy topp ka nga bëgg qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah yàlla neen su ngeen bëggee yàlla topp leen ma ndax yàlla bëgg leen kon mag ñi bëgg gi mu bëgg yonente bi alayhi salaam yastalzimu min zalika taatuhum li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci tamit ñu xam ni kon ay kiimaan di am ci loxoy wàlliyu bokk na ci lii wane ni kii ab wàlliyu la doonte ab wàlliyu sax ci ahlu tasawuf dañuy lañ gëm mooy am na awliyaa yoo xam te ni am na awliyaa yoo xam te ni benn kiimaan du am ci ñoom kenn mën leen bañ a xam sax am na sax ñoo xam te ni dañuy dem ba ci seen biir bàmmeel ñu doog a xam ne ñoom ay wàlliyu lañu woon ñun la fëkk nga jóg ñun la xew xanaa xamoo ni wàlliyu nga woon ci àddina loolu xëy na
ñoom duñ ci mën a débat sax ndax loolu du nekk seen pas-pas. ala kulli xaal lii moom wax dëgg yàlla dafa nekk mbir yoo xam te ni dafa wuute ak nga taxaw tey naan sama téere bi kenn mënu cee génne liy wane ni damaa xeeb mag ñi wala dama leen a xas wala dama leen wax nanga man te nga saxal ni ñoom dëddu giñ dëddu àddina ay caaxaan la dëddu giñ dëddu ñàkk ak soxna ay caaxaan la teew say sëriñ ñu ci ëpp tokkuñu woon ay soxna saxaaba yi sax am na ci ñoo xam te ni xamee sut ci ñoom ni am nañ ay soxna xamee sut ci ñoom ni am nañ ay soxna am na benn saxaabi boo xam ne boo koy tarjumaal sax dañ naan la xamuñ ci moom ak njaboot mooy saxaabi boobu nga xam te ni dafa toogoon ci wetu naafiq yi ñuy reetaan jullit yi ba mu meroon ca loola tuubal suñu borom subhanahu wa ta'ala tuub gu sell ba yàlla wàcce inna fa an taifatin googu nga xam ci moom la ko wàcce saxaabi booba ñaanoon suñu borom ni ko nag ma rey ci ab guerre te bu ma kenn gis sama ginnaaw bu ma faatoo saxaabi booba booy demee ci téere yi koy tarjumaan dañuy wax ni xamuñ ci moom soxna xamuñ ci moom ak njaboot loolu lañ cay wax kon loolu li muy firndeel kon mooy am na ci saxaaba yi ñoo xam te ni amuñu woon ay soxna bu ma ko woon lim fii naa ci lim ñu baree bokk na ci lim wax ci page 67 maa ngi cay wax ni bokk na ci ahlu tasawuf li ñuy def daganal wuuteeg sharia islamiya maanaam awliyaaw yi dagan na ci ñoom ñu wuuteeg sharia lu jiitu loolu sax maa ngi cey tudd Cheikh Ibrahim Niass ci benn xisaam boo xam ne bu jiitu la woon maa ngi koy tarjumaan sax di wax mooy kan di wax ne huwa Ibrahim ibnu alxaaji Abdullahi Niass as-Suufi at-Tijaani wulida 1320 fi xarifi Tayba bi Sénégal di wax ci lu mel noonu ala kulli xaal Cheikh Ibrahim Niass dañoo jàpp ni bokk na ci ruwaadu suufiya fi Sénégal waaye ruwaadul ilmi fi Sénégal bokk na ñi nga xam te ñoo yeenañ xam-xam ci Sénégal taalif ay téere ci jàngale bi yonente bi alayhi salaam bokk ci ñi gënoon a bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam tamit duñ jot ci moom loolu lu baax ndax suñu maam la moo xam te nii bëgguñ ko ngir maameel gi rek waaye dañ ko bëgg ngir xam-xamam ak ngir bëggam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax Sëñ Tuubaa dañoo waxoon nañu wal tuxbibil mumina lil imaani wal tubridil kaafira lil kufraani jullit boo gis na nga ko bëgg ngir pas-pas ba te Cheikh Ibrahima Niass dañoo jàpp ni aqallu ma yuqaalu fihi annahu mumin wa annahu muslim luñ mën a wax ci moom la ci gën a tuuti mooy ab jullit la woon la ci gën a rëy nag mooy suñu sëriñ la suñu maam la boroom xam-xam la woon waliyu la woon min awliyaa illahi tabaraka wa taala gis naa ni it tudd gim tudd turam fii lu ma mën a ñàkk la ndax moom ci boppam tudd turam neexu ko ndax ku tuddoon turam du neex ak njabootam ci yu mel nii ndax li ñuy def nii bokk na ci sabab yi tax ay njabootam di ñu saaga ay njabootam la waxuma ay njabootam yi deret waaye li ma bëgg wax mooy njabootam gi nga xam te ni ñoo jàpp ne ay sëriñam lañ di ñuy saaga yu bon yi ak di saaga suñu maam yi saaga yu bon yi ndax nee nañ xëy na ñun dañuy tontonte ak ñoom waaye man moo tax sama tontonte damaa bëgg lépp mu lalu ci xam-xam bañ a nekk loo xam te ni day aju ci wàllu saagante wala xastante wala yu mel noonu ala kulli xaal nee na wajhu thalith bi daal mooy ahlu tasawuf dañuy wuute ak sharia islamiya nee na nag wuute ak sharia islamiya jubluwu ci nag juum wala def bàkkaar jublu ci loolu nee na ndax nee na ab julit moom fokk muy juum ku du yonente bi rek da nga def bàkkaar waaye nee na li mu jublu dëgg-dëgg mooy am na beneen méthode boo xam ne tasawuf buñ nee dañuy wuute sharia islamiya mooy wàllu bi da ngaa war a gëm ni lépp lu muy def rek lu baax la te jàpp ni wàllu bi mënut a mooy yàlla subhanahu wa ta'ala te du mooy dëgg tamit su defee loo xam dafa wuute sharia yi tamit da nga koy ta'wil mooy li sëñ bi doon net li ci waxi dabbaax ja muy kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum waxi wàllu yi comprendre wax ndax maay ñoom ñooy man maay man ñooy ñoom loolu de wax dëgg yàlla insaaf la nit wax ay wax nga ni man kat li mu wax man xëy na dama koo xamut ndax waaye li ma njort ci moom mooy lu baax rek loolu mooy lislaam ndax nit a ngi nii ñi topp ko ci guerre ba war koo rey mu tudd yàlla Usaama ibn Zayd rey ko bokkoon ci ñi Yonent bi alayhi salaam gën a bëgg moom Usaama waaye ba mu ko reyee
yonente bi da ko wax ne ko aqataltahu ba'da an qaala laa ilaha illallah da ngaa rey ginnaaw ba mu waxee laa ilaha illallah yëmut foofu naan ko kayfa taf'alu bi laa ilaha illallah iza jaa yawm al-qiyaama nan ngay def laa ilaha illallah ji mu waxoon bu ñëwee yawm al-qiyaama bu ëllëgee Usaama nee na ma dem ba ak a neexoon tey tuubaguma woon dugguma woon ci lislaam kon yéefar bañ topp di ko ci guerre musta tudd yàlla musta jaamu yàlla ba war koo rey mu wax laa ilaha illallah yonente bi salaam di ko défendre yow nga jël ñoo xam ay julit lañ di jullu penku di wax ni buñ wuutee charia islamiya imma ñu ni def nañ bakkaar yu mag wala ñu génne leen ci lislaam bu fekkee bakkaar bañ def dafa tax war a tax ñu génne ci lislaam kon lan moo fan nga bàyyi principe bu lislaam bi wax ni yonente bi salaam di wax ni bu sa mbokk juumee wutal ko ay ngànt te déggoon naa sa kàddu nga wax ni boo gisee ab julit muy wax naan amul benn buur bu dul man rek may yàlla nee na nga jàpp ne day yow yaa waxoon na nga jàpp ne day nettali waxi Firawna jëm waxoon ni maa alimtu lakum min ilahin xayri man may yàlla jàppal ni waxi Firawna lay nettali loolu moom sa kàddu la war yoon wax ko waxaat ni boo gisee ab julit sàngara di ruus di toq ci sikkimam jàppal ni dañ koo forcé jox ko doon ko forcé moo tax mu taq ca wallahi bu fekkoon méthode boobu nga wax moom nga jëfandikoo kon ahlu tasawuf kon li ñu wax ni kalaamul awliyaa yi lastu afhamu li annani ana wa hum humoo da nga jàpp ni kon loola ngànt da nga leen jéem a dogal ngànt ci loola ndax dogal ngànt ga mooy la Seydina Aïcha la xewoon ci xisa xaarisul ifk rek benn jigéen dafa ñëw ci soxnaam di wax naan cay li xew tey ci Seydina Aïcha soxnaam ni ko dafa ndànk de maag yonente bi ku gën mu ko yonente bee la gën fuuf mu ko yàgg Aïcha ku gën mu ko Aïcha ma gën fuuf mu ko est-ce que da nga def liñ koy tuumaal mu ko bu ma ko def mukk mu ko kon jàppal ni moom it kon du ko def ab julit nii lay mel bu sa mbokkum julit defee bakkaar doonte gis nga ci say bët ni bakkaar la dogal ko ngànt ci loolee loolu moo waral lii waaye li nga wax ne dañuy wute sharia islamiya ba pare bu ñu wute sharia islamiya da ngaa war a taslim da ngaa war a gëm ni juumuñ waaye mbokk yi ab julit kay bu juumee njuumte loolu daf laa war a metti sax far da ngaa war a tiit da ngaa war a mel ni kuy xeet li ku lab sax far rawat na loo xam te ni wax joo xam mënees na koo wiil mënees na ko wutal ngànt ci yonente bi sam digaloon ñu sa mbokkum julit juumee na nga ko wutal ay ngànt ba keroog ngay ñàkk xam ni amatul ngànt te boo xasee am na ngànt na nga ko jégalul yàlla kon jàpp naa ni jégalul leen woon yàlla moo gënoon ci yow nga leen di tuumaal tuuma yu rëy yi wala lu mel noonu ala kulli xaal lii nga nett ni dabbaax moom la wax man jàpp naa ni lu baax la mooy bu sa mbokk bu ab wàll yi defee bàkkaar luy niroo bàkkaar ci yow na nga ko wutal ngànt xanaa gisoo ni Seydina Moussa alayhi salaam bañ ko boolee Xadir ba Xadir defee ci ay bëtam lu mel ni bàkkaar la woon ba mu ko wutalul ngànt dafa taxoon Xadir dàq ko ni ko dooma toppati te yàlla dafa boole woon ak moom ngir mu sàkku xam-xam ci Xadir ba mu reyee xale ba daaneel miir ba jubbanti miir ba suuxal gaal ga ba mu ko toppee di ko diingat ci loolu daa mujj ni ko demal gaaw mënatoo àndateeg man waaye nag bala ngaa dem naa leeral lenn lu nekk ci yii nga xam te ni moom laa doon def la ko waral est-ce que kon yow mënoo woon a gëstu ci ahlu tasawuf dëgg-dëgg ba xam lan moo waraloon seen wuute ga sharia ci say bët est-ce que lan moo ko waraloon dëgg doo ma wax ni ma Xadir ab yonente la naam Moussa yonente la waaye Xadir moom doo ma wax ni ma ab yonente la moom ndax li gën a wér ci waxi borom xam ne mooy abdun saalih la ab jaamu yàlla la boo xam te ni bu sell la woon kon la Cheikh Ibrahim Niass wax la Cheikh Ahmad Tidiane wax la Cheikh Ahmadul Xadim Mawlaana wax yaakaar naa bu fekkee mënoo koo dégg sax waroon nga leen a mën a wutal ngànt kon en tant que ab julit en tant que koo xam ne xam nga leen dund ak seenu njaboot jàng seeni téere ndax wax nga ci sa biir baxs bi ni mu maarasa nga tasawuf dëgg-dëgg ba xam seeni tuqoos ak seeni aadaat xam ñooy ñan xam tamit ci lañ jëm kon yow yaay ki gënoon war a placé wu ci wutal leen ay ngànt ci seen jumte yooyu waaye nag ginnaaw téere bi da nga ko tuddee taqdisul ashxaas fi lfikri suufi ardun wa tahlil ala dawi alkitaabi wa sunna mooy maanaam li ma ci jublu ci téere bi mooy indi seen xalaat ba pare wut ci ay solution ci xalaat yi ñu defoon muy ay njuumte solution yooyu dama koy sukkandiku ci kitaab ak sunna te boo woon xool ci kitaab ak sunna nga gis ñu bëree bëri ñoo xam ne juumoon nañ ay njuumte suñu borom jéggal leen subhanahu wa taala yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ku Musaa fekkee Badar bu Musaa xeex ak keneen yonente bi day wax ka ca des ni ko xanaa xamoon ni diw fekke ne Badar xanaa xamoon ni waa Badar yàlla daf leen tiimal ni leen def leen neex ginnaaw tey bal naa leen ko waxuma nag ni kon kenn ku nekk dafa war a mooy yàlla ñu wutal ko ngànt déedéet ndax la tax mooy ñu war a wut ngànt mooy ahlu tasawuf ñi ñu xam ñun man de ñi ma xam
mooy Cheikh Ahmadul Khadim wala Cheikh Ibrahima Niass wala waajuram wala Alhaji Malick Sy wala ñu mel noonu ñëpp gis naa ni ñoom waxuma sax ñoom seen bopp waaye daawuñ sax ànd ak kuy mooy yàlla wala kuy def bakkaar. am na ay xikaayaat yu bari yoo mën a nettali ci ñoom Cheikh Dodo nettali na ci Sëriñ Tuubaa bi nga ko yóbbu Mauritanie jaamu yàlla gi mu doon def ba tax ñu ko woon yóbbu mujj jaar ak moom ci suuf soo xam te ni suuf su sellul la ndax nee na suuf su sell suñ jaar ak moom rek day wax ni fii de mënees na fay jaamu yàlla sujjóot bu yàgg kon yaakaar naa ñoom fi ñu tolloon ci jaamu yàlla ak fi ñu àggoon ci jaamu borom bi subhaanahu wa taala ak fi ñu doon def ak liñ liggéey ci lislaam nga xam tey ba lislaam bu taxawee xar bu afriqiya mën naa ni ñooma wutal mënoon nga leen wutal ngànt bu baax a baax ndax nee nga xam nga leen ala kulli xaal dinaa guddal sax waaye teewul rek xëy na guddal du lor ci mbir mi ndax leeral la te da ngaa waxoon ni yaa ngi wax ñëpp ni mënuñoo indi dara lu wuute ak liñ lay tuumaal ci téere bi yëpp maa mënuñ cee indi leen lu wér moo tax may xaaral ma indi ci rek ay mbir yoo xam te ni xëy na nga indi ci wala say doom nga indi ci loo xam te ni dana mën a weddi li ma wax man nag bañu ma ko weddi li ma wax waaye koy weddi it na nga ko indi comme ni ma ko indee nii teg ko ci xam-xam bu leer nañ na nga ko defee noonu incha allah tabaraka wa taala lii nag wax bii nga wax fii ni Cheikhu Tijaani nga ixaala ko paas daan ni mi ngi ci tarjumaam ci jusu awal bi ci téere bi ci paas 549 nga wax ni Cheikh Tidiane moo wax ni wàlli yu yàlla yi dañuy làqatoo ay mooy yàlla lu mel ni njaaloo wala fen wu bon wala naan sàngara wala rey nit wàlli yu yàlla yi ngi koy làqatoo est-ce que buntu boobu mënoo ko woon a dugal rek ci buntu dogal ngànt ab julit ginnaaw yow mosoo gis Alaaji Malik mu def lenn ci yooyee mosoo gis Alaaji Malik mu def ci lenn ci yooyee mosoo gis Cheikhu Tidiane mu def lenn ci yooyee mosoo gis Cheikh Ahmadul Khadim mu def lenn ci yooyee mosoo ca gis kenn mu def ci bàkkaar bu mel ni njaaloo wala bàkkaaru comme ni nga ko tuddee alkazibul faahish muy fen wu jéggi dayoo wala bàkkaaru bu naan sàngara wala bàkkaaru rey doomu aadama mosoo ca gis kenn mu def ci lu mel noonu kon buñ la waxee lu mel nii lan moo tax kon waxoo ni mënoo cee jublu rek ni maanaam boo gisoon ab jullit mu koy def sax man ko doxal ngànt est-ce que mënuñ cee jublu loolu tamit kon wax daal saa yoo ko bëggee firi mu rafet da nga ko mën a firee man jàpp naa lii bu fekkee gëmaguma ni sax moo ko wax waaye bu fekkee moo ko wax jàpp naa lam ci jublu mooy boo gisoon ab jullit mu koy def tamit na nga ko dogal ngànt ndax yonente bi sax moo ko njëkk a def ndax nit ñëw na ci moom njaaloo yonente bi ko njaaloo woo de mën naa am da ngaa fóon rek mën naa am da ngaa wéet mën naa am da ngaa def nangam yonente bi ci boppam dogal ko ngànt kon dogal ngànt ab jullit doonte njaaloo la def sax dafa nekk loo xam te ne lu rafet la waxuma sax ab wàlliyu waaye keneen ku dul ab wàlliyu sax dogal ko ngànt ci lu mel noonu yaakaar naa lu kuy ci lislaam la bokk Sëñ Tuubaa bi muy wax façon fen yëpp ba pare dafa wax ni wa qaala qawmun kulluhu qabiixu wa huwa fi madhabina saxiixu mu ni am na ñoo xam te ni fen moom benn baaxu ci fen benn baaxu ci te suñu mazhab ñun sax la ca wér mooy fen yëpp a yam mooy feneen sa jabar ngir neexal ko wala feneen sa doom wala feneen lu yooyu yëpp benn baaxu ci la wax moom moo tax daan na wax naan ne mel na mag mu mos a bind ci toog di bind ci suuf Sëñ Tuubaa ni ko xanaa xamoo ni diw xanaa xamoo ni fa baaxut boobu mënta ñàkkati bind ci suuf del bind ni alkazibu xaraam alxiibatu xaraam annamimatu xaraam del bind ni fen dafa araam jëw dafa araam rambaaj dafa araam ku lay wax loolu kay waroo séntu ci moom ay fen kon nag bu nee la moom boo gisee kilifa gu wax lu amut wala mu njaalo wala mu rey nit wala mu naan sàngara nanga ko dogal ngant te moom gisoo mu def ko gisoo ay sëriñam def ko war ngaa xam ni kon lam ci jublu rek xëy na mooy dogal ngant ab jullit rek comme ni yonente bi alayhi salaam dogale woon ngant ki nga xam dafa njaaloo woon comme ni yonente bi alayhi salaam dogale woon ngant ki nga xam te ni dafa njaaloo woon kon loolu nga saxal ci ni kon ahlu tasawuf kon dañuy njaaloo wala dañuy rawatina dañuy njaaloo ak i maxaarim loolu dinaa ci ñëw ci kanam ndax am na phase boo xam ne loolu am na ca muy ahlu tasawuf ñenn ci ahlu tasawuf dañuy njaaloo ak seeni dañuy sëy ak ñi leen araam comme sëy ak sa rakk wala yu mel noonu yooyu yëpp ñëw na ci téere bi dinaa ci ñëw incha allah ci yeneen édition bu soobee suñu borom subhanahu wa taala kon damaa jàpp ni kon lii lu doy waar loo xam mën naa bàyyi xel bokk nañ tamit mu ne alwajhu rabi annahum ya'lamuna al-ghayba mu ne anamu ñeenteel gi mooy ahlu tasawuf daal ñu nee nañ dañoo xam lu fàddu xam-xamu yàlla moom dañ koo xam waaw am na de ci texte yoo xam te ñoom dañuy wax ne xam nañ lu fàddu comme lu mel ni suñu duwaa di wax ne allamtani l-ghayba hatta sirtu muntabihan anta al-alimu alladi allamta yàllaahu yàlla xamal nga ma lu xaybu ba ma mujj yeewu
ndax yow yaay aji xamee yow yàlla. yàlla kay bu fekkee moo la xamal xaybu nekkatul xaybu daa nekk xaybu ci nit ñi waaye nekkatul xaybu ci yow. bokkut ak xayb al xaybul mutlaq ak mutlaqul xayb dafa am al xaybul mutlaq mooy maam xayb bu fàddu xayb bu buñ boyal boo xam yàlla rek moo jagoo xam ko lu mel ni xam yowmal xiyaam kañ la lu mel ni xam yu baree ci doomu aadama yoo xam ñëwagut kooku mooy al xaybul mutlaq lu mel ni xam yowmal xiyaam wala yu mel noonu nga xam yàlla moom dafa wax ni qul laa yaxlamul xayba wala yu mel noonu wala yu mel nit fan lay faatoo wala yooyu yëpp alxaybul mutlaq la mooy nga xam kenn ku nekk ci àddina nga xam kañ lay faatu ak nan lay faatoo waaye xam ay benn kañ la ñuy faatu ak nan la ñuy faatoo kooku moom bokkut ci xaybu maanaam bokkut ci xaybu bi nga xam te ni yàlla moo ko jagoo kooku yàlla mën na koo xamal nit mooy buntu xayb bi Sëñ Tuubaa wax ne xalamtanil xayba xamal nga ma lu fàddu yow yàlla loola la tax muy firi loola mooy dama la ci jox misaal mu jigee mu sori wut rek cheikhul islam sab sëriñ Ibnu Taymiyya nga xam ne sab sëriñ la yow nee na dinaa dugg ci ab barab gis ay nit xool ci kenn xam ni kii ban bis lay faatu ak nan lay faatoo Ibnu Taymiyya moo wax lii maa ngi leen di defe ngeen ilma ni waxu ko Ibnu Taymiyya moo wax dinaa gis nit xam ni kii dafa war a faatu wala yu mel noonu comme ni Xadir gisee woon xale boobu xam ne bu màggee day nekk ab yéefar tax mu rey ko kon xam xaybu gi nga wax ni ahlu tasawuf nee na ñi xam xaybu nga bëgg koo ijmaal noonu rek bëgg koo globaliser noonu rek déedéet demewul noonu mutlaqul xaybu moom ku ne mën na koo xam mutlaqul xaybu yàlla mën na koo xamal sax nit ku simple rawatina ab waliyu mooy gis nit xam ne kii suñ borom dogal na ci moom faatu wala gis nit xam ne kii suñ borom dogal na ci moom ak texee di comme ni ko Xadir defee woon te ab waliyu képp la woon du woon ab yonent comme ni mu saxee ci lu bëree bari comme ni Omar tooy woon Makkatal Mukarrama am ñu nekk ca barab bu sori maan leen yaa saariyatal jabal daw leen làqatu ca montagne bi ñu dégg kàddoom te ñoom ni ngi fa mu nekkee fañ nekk mi ngi mat ay kilomètre ñu dégg kàddoom loolu kon lu leer la comme ni yenn riwaaya di indi ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam doonte yonente bi mu yonente la moom am na yu bari yoo xam ne dafa dagan ci xaas la ci moom waaye dama ciy joxe misaal rek istinaasan kër ba ñu jullee Abraha ba mu faatoo yonente bi alayhi salaam dafa toog yaa mun tey de am na ku baax ku faatu ñu toog jékki-jékki leetar bi ñu tàggee Abraha bañ koy jullee li tax imam Malik wax ni saatul xaayib maanaam jullee ko fi nekkut maanaam nanguwuma ko ci sama mazhab mooy imam Malik dafa gis ni yonente bi alayhi salaam keroog bi muy jullee Abraha yàlla daf ko malaaka yi dañ ko indil Abraha ci kanamam mu jàkkaarloog moom ku ne xam ne ne Abraha ma nga woon Habasha ca Éthiopie yonente bi alayhi salaam nekkoon Madina kon loolu la may firmeel dëgg-dëgg mooy ndekete am na xaybu yoo xam ne yàlla da koy xamal doomu aadama am na xaybu yoo xam te ni yàlla daf koy xamal doomu aadama di ko xamal lenn ci ay bindeefam di ko xamal lenn ci ay awliyaawam te indi na ci ay misaal yu bëree bëri ci Xadir indi ci ay misaal yu bëree bëri ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ku mel ni Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu nafana barakatu wa fayda ridwanihi nee na it bokk na ci yi may indi fii ndekete dëgg-dëgg nekkul lu bon ci tasawuf ñuy bàyyi julli wala woor di ànd ak jullit yi bokkul lu bon ci tasawuf tamit ñuy fen wala ñuy njaaloo wala ñuy naan luy màndal wala ñuy rey nit waaye boo gisee ñu def ko rek neel daal loolu moom dara newu ci boo gisee julli wuñ neel dañoo jullee faneen boo gisee ñu def njaalo wala yu mel noonu neel loolu daal image la rek bi may seetlu waaye image la bi may seetlu ci bi ma gis nii rek waaye nekkul lu wér waaw mbokk yi lii kay waxoon naa ko sànq kon kay yow tuumaal nga ahlu tasawuf njaalo tuumaal nga yeen naan sàngara tuumaal nga yeen rey nit tuumaal nga yeen fen tamit lii moom mi ngi ci téere bi page 69 ci biir téere bi ñëw na ci kenn du ko weddi mi ngi nii ma jàkkaar lool li tax ñoom buñ gisee loola ñuy wax loolu mooy ñoom seen bakkaar yi bopp dafa leen a doy ndax ñoom bindewuñ leen dem di wër bakkaar yi doomu aadama yi ñoom nafsi dafa leen a doy sama bopp moo tax kay njaaloo ak kay naan sàngara ak kay rey nit dañ koo tëlul sax far ñoom ndax ñoom la ñuy liggéeyal yàlla bu sottee kenn dootul njaaloo la ñuy liggéeyal yàlla bu sottee kenn dootul fen la ñuy liggéeyal yàlla bu sottee kenn dootul naan sàngara la ñuy liggéeyal yàlla bu sottee kenn dootul rey nit boo weddee demal Touba rawat ndigal yu mujj yi Cheikh Mouhamed Mountakha digle kon mbokk yi dañ bàyyi xel bu baax a baax ni am na loo xam te ni dara jëru ko ci àddina tuumaal sa mbokki julit njaaloo
tuumaal sa mbokk julli ak kéefër tuumaal sa mbokk wallahi gis ngeen yonente bi alayhi salaam ba mu gisee benn saxaabi mu ñëw mbooloo mi julli wut yonente bi song ko ni ko ak tax nga bàyyi julli song ko ni ko ab yéefar nga dañu ko lan moo tax julli war la ko wax kooku ni ko damaa julli woon doog a ñëw moo tax yonente bi alayhi salaam ni ko boo jullee tee doog a ñëw boo ñëwaatee fekk mbooloo mi julli del julli ànd ak mbooloo mi waaye nit julli wut nga ni ab yéefar la nit julli wut nga ni nangam ak nangam yooyu yëpp dafa fekk yow sa julli jàpp nga ni nangu na moo tax sa julli jàpp nga ni baax na moo tax jàpp nga ni yaa ko gën tamit moo tax wallahi mbir mi nekkul foofu julli ci farata yi la bokk ku ko bàyyi Sëñ Tuubaa jàngal lañu lan mooy ab atteem ci tasawul sixaar téere bu njëkk ci ay téereem nga xam ne moom la njëkk jàng ci majalis ca lañu jàngee atte ku bàyyi julli ca lañu jàngee atte ku bàyyi julli tay ko wala ku bàyyi julli tayoo ko ku bàyyi julli ngir ak tayyeen yooyu yëpp Sëñ Tuubaa jàngal lañu ko koor tamit noonu ahlu tasawuf nga xam dañuy julli ba seeni tànk di fet dañuy julli ba daanaka seeni tànk di neew yi ñaata nga xam ci ahlu tasawuf ñoo xam te ni leen faat bokk na feebar yi fi bàyyee muy tànk yu métti ngir naafila jëlal Cheikh Mouhamadul Mourtada nga xam te ni keroog bi mu fi bàyyi ko 2004 bañ jógee Madina dem vacances dégg naa kenn ci gaañi koo xam te ni muy Mourtada Gueye dinaa tudd turam ñu laaj kan moo faatu mu ni taaxuutun min tawaaxiiti sheytaan wala min tawaaxiiti tasawuf loolu la waxoon kan moo faatu mu ni ku bon ci ñi nga xam te ni ñoom lañ doon jaamu ci ahlu tasawuf Cheikh Mouhamadul Mourtada ak kaamil ba ak alxuraan ja ak bëgga lu baax nga mën a taxaw ni ab taaxuut la wala iyaazu billahi tabaraka wa taala lii maa ko fekkee ala kulli xaal wax gi mu wax ni dañoo xam xaybu wala yu mel noonu ñëwoon naa ci sànq kon damay mel ni foofu laa bëgg a yem ba beneen yoon ñu indiwaat leen ci suñu gis-gisaat ci biir téere bi wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahabati ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh